maaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ci bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Mor Ndiaye Tagaar bi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñuy fàttali li nga xam ne moo waral bis bi muy li nga xam ne moom la yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax ndax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dafa wax ni tansilu rahma wa hinda sikru salihin waxtu wu ñuy fàttali ko gaa yu baax yi yërmande suñu borom dafay wàcc loolu mooy sabab bi nga xam ni moo tax ñuy fàttali ko bis bi gannaaw yërmande suñu borom day wàcc nag ñu ngi ñaan lépp loo nga xam ni ñaan nañ ko suñu borom nangu ñaan googu di sant mboolem ñi nga xam ni teew nañ ci bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Mor Ndiaye Tagaar bi ndax Serigne Mor Ndiaye Tagaar bokk na ci fukki yi nga xam ne ñoo jëkk a jébbalu ci Serigne Touba mu bokkoon ci ñi nga xam ne mi ngi jaayante Serigne Touba Mbacke Kajoor Mbacke Bawol Daaru Salaam Ceen Jolof barab yooyu yëpp bokk na fi nekk ak sëriñ bi ba ni sëriñ bi waaja di dem ci géej gi mu nekk kër Maam Mor Jaara di liggéey ci ndigalul sëriñ Touba ginnaaw bi nga xamee ni jóge na sëriñ Touba jóge na ci géej gi ci la ko wax ni ko Mor Ndiaye defoon naa ne ñibbi nga Kajoor ba moom Kajoor ak la ko wër mu ni ko booba maa ngi toog di la xaar sëriñ bi ni ko demal nga dëkk Kajoor Tagaar mu ni ko su ma demee dinaa fekk la nga xam ne moo fa nekk ci ay taalibe Cheikh Issa ak Serigne Massamba Diop Sam jël ko Serigne Touba ni ko boo demee taalibe yi ngay am foofa sa mbokki bopp la ñu doon te ay tànneef la ñu doon kon képp koo nga xam ne yàlla dogal na nga bokk ci taalibe yi nga xam ne ñoo feete kër Serigne Mor Ndiaye Tagaar na nga xam ne tànneeful Serigne Touba nga te doon tànneeful Serigne Touba rek doy na sëkk ak sant yàlla gannaaw kàddu yooyu nag ñu ngi sant mbooloo mi di leen gërëm di ñaan lu ñu fi ñaan yàlla nangu ko ñu di leen dénk tamit ñu sax ci liggéey ak jaamu yàlla ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko wax ni képp ko nga xam ne yaakaar ngaa dajeeg man def naa la yow ngay royukaayu kooka muy wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin fàttalante mooy jariñ jullit loolu moo tax ñu indi kàddu googu ndax suñu borom dafa wax yonente bi laqad kaana lakum fi rasulillahi hiswatun hasanat liman kaana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara allahu kasiran ku yaakaar a dajeeg man def naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu doon sa royukaay kon na ñëpp bàyyi xel ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy royukaay bi nga xam ni moom la ñëpp war a roy te yonente bi lépp loo nga xam ne waxoon na ko suñu borom moo ko digal ndax wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha lépp lu mu wax rek suñu borom moo ko digal kon mbokk yi ñu ngi sàkkuwaat ñëpp delluwaat royaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te dellu royaat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu koy defee mooy sax ci laa ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam te képp ko nga xam ne sax nga ci saxal baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doo def lu ñaaw doo ko wax doo fekke tamit fu ñu koy defee ndax képp ko nga xam ne suñu borom dimbali la ba nga dëgër ci laa ilaha illallah muhammad rasulullahi rek am na loo nga xam ne doo ko def doo ko wax kon ñu ngi soñwaat ñëpp ñu saxaat ci sukkandiku ci baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah ndax képp kuy dugg ci lislaam baat boobu mooy tax nga dugg ci kon ñu ngi koy fàttali ñëpp ñu saxaat ci bu baax ñu fonkante bennoo kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu fonkale la ko fexe la ko jàppale moo xam ci sa wasila la wala ci tarixa boo mën di bokk ñuy moytu di xeebante ak di xëccoo moytu di ko xeeb wasiloo kenn ak tarixab kenn ndax borom xam-xam yi dañuy wax ni képp ko nga xam ne xeeb nga sëriñam wala tarixa ba mu bokk dalay xeeb ba noppi xeebal la sabas kon loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp ñu saxaat ci rafetal bu baax a baax ndax inna rahmatallahi xaribun minal muhsinin yërmande suñu borom lu jigéen ñi nga xam ne dañuy def lu rafet la kon ñu ngi fàttali ñëpp ñu sax ci loolu ndax waxoon nañ ni tansilu rahma wa hinda sikru salihin bu ñuy fàttali ko gaa yu baax yërmande suñu borom day wàcc gannaaw yërmande yàlla day wàcc nag du wàcc ci lu dul ñi nga xam ne dañuy def lu rafet kon ñu ngi sàkku ñëpp ñu delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala bàyyiwaat xel tëraayu bàmmeel ndax lu diis la tayit nit ku nekk képp mooy sukkuraatal boppam moom rek gannaaw ba mu sukkuraatee ba noppi mooy wéet ak jëfam ci barsàqam ndax defe naa nit ñetti biir la am mooy biiru ndeyam gannaaw bu génnee biiru ndeyam day dugg biir bàmmeelam gannaaw biir bàmmeelam nag muy daarul barsàq day daal di dem këram fa muy jaaree waaw kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di fàttali tamit ñu sax ci liggéey ak jaamu yàlla di soññiwaat mboolem ndaw ñi ñu sax ci liggéey ak jaamu yàlla tey settantal seen i jëf ndax
média yi bari na ñiy wax bari nañ kon képp ko nga xam ne yaa ngi déglooti ñuy wax na nga déglu bu baax la ñuy wax la ca am njariñ nga jël ko la ca des nga teg ko fële képp ko nga xam yaa ngi déglooti koy wax ak ku mën a doon na nga ko bàyyi xel bu baax bu waxee ba noppi la ca baax nga jël ko la nga xam ne jàpp nga ne la ca dëng la nga bàyyi ko fële te bañ koo nettali sax ndax dañuy wax ne xawit lisaanaka xawlal xayri bi an taxula bi anna lisaanaka li man taxaw daa yaxtadu nit ku nekk na ngay tàmmal soo làmmiñ wax ju rafet ju baax ndax làmmiñ loo koy tàmmal loolu lay baaxoo kon ñu ngi sant di gërëm ñëpp yonente bi nag wax na ci njàngalem Sëriñ Tuubaa bi ñu demee ba saa taxaw wax nañ ni yoon suñu borom dana yabal benn wootekat ci ñi nga xam ne ñoo doon liggéeyal jullit ñi mu ni naadal mu naadi ay na ahlu xidmati lil muslimin fa aji wa ajmain musrihin im doxal janna bi xayri mihnati wa xayri fitnati ana ñi daan liggéeyal jullit ñi ca yàlla tax ñu ni ñoo ngi ni mun leen im doxal janna bi xayri mihnati wa xayri fitnati kaay leen dugg àjjana te kenn du leen